di am mbégte ak kontante ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal bi nag dafay xaw a laal domaine social lu doy waar la kii ñu jël tegtal dinañ ko jëlaat tegtal beneen mais bii tey ci li ñu indi li ko waral mooy dafa am seen soxna soo xam ne que mi ngi ci géejawaay soxna si mu am tànk buy metti bi diire lu mat juróom-ñetti at léegi nag bi mu diiree lu mat juróom-ñetti at pour mu dox doon problème mais kii di waykat bii di rappeur bii di Ngaaka Blindé moom mu jël ci temps sonn ci. rappeur bii di Ngaaka Blindé nga xam ne que wax dëgg yàlla ku am yërmande la ku am xol bu rafet la koo xam ne que dafay dund social ndax dafa gis soxna si mu nekk si ay jafe-jafe yu metti kenn koo xam ne que day liggéey Ngaaka Blindé parce que histoire bi ni mu demee mooy soxna si ci boppam dafa am doon dem ci fii waajuru Ngaaka Blindé dëkk di soxla Ngaaka di def loo xam ne que entre ñoom ñaar la ak famille bi ci sutura kenn yëgul am kuy liggéey Ngaaka nag ku ne ko kii de li ko dal gis naa ku ko mën a faj léegi bi mu ne gis na ku ko mën a faj ñu boole ko ak sëñ Souleymane Mbaye bii toog pour mu fajal ko tànk bi Ngaaka Blindé nag ci baaxam mu jël lu war a mat mu ne sëñ Souleymane naa ko faj ko loo ma laaj ma jox ko sëñ bi nag moom xam naa ay prix yombul mu laaj lu mat 5 millions muy 5 millions Ngaaka Blindé jox ko sëñ bi ne ko kon ñu teg ko à côté ba mu wér fi mu tàmbalee ndaw si nag faj bi fii la tàmbalee woon ñu xool ko ñëwaat bi mu ñëwaatee gis ngeen bii mooy 1 2 troisième bi ñu dem xoolaat ko deuxième bi ñu dem xoolaat ko ñëwaat moo nekkaat nii troisième bi moo nekkaat nii quatrième bi moo nekkaat nii léegi nag gis ngeen ko kon fii la sëñ Souleymane Mbaye jaar ak soxna Caba Sow Ngaaka Blindé nag alal bi nee na kum ci man di doon ci social lu mu ci man da koy def du wax mukk lu mu mënul mais sonn nañ ci moo tax ngeen gis Ngaaka ni ñëw di xool si soxna si lii tey premier jour bi ñu ko tàmbalee faj pour ñëw di ko xool si moom la Ngaaka doon xool si lii bu baax a baax léegi balaa ñuy dem ci Ngaaka Blindé balaa ñuy dem ci Cheikh Sarr dañu ñëw ci sëñ Souleymane Mbaye mu nettali ñu histoire bi ni mu demee sëñ Souleymane Mbaye yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax di rafetlu émission bi ngeen xamante ni maanaam def ngeen ko Cheikh ñu ngi leen di nuyu bu baax da di leen tatagal bu baax a baax ci teewaay bi kon Cheikh ñu ngi leen nuyu bu baax ci loolu kon ci tànk bi nga may laaj wala ci tànk bi nga bëgg a xam. waaw ci soxna si histoire bi ni mu demee ñu ne dafa toog lu mat juróom-ñetti at doxul ak tànk yu ñàng yi nag maa ngi jéggalu ñi nga xam ne que xool seen dañoo am yërmande ba mu ëpp wala dañoo kii xool yenn yi dafa jafe ku ci xool rek maa ngi jéggalu parce que man sax man xool yenn yi di jafe début bi dañ may envoyé may supprimer rek comprendre moon mais léegi lépp laa téye sama téléphone pour xool début bi ak 8 ans doxul ku mel noonu bi nga ci dugg. gëm-gëm nga amoon rek ne wala yaakaar wala da ngaa yàgg faj yu mel nii ba gis ci sa bopp. waaw ndax xam naa ko. te jàng naa ko te maîtriser naa ko. maîtriser nga ko. waaye bi may ñëw Ndakaaru moom taxu mu woon a jóg. keneen koo xam ne dañoo war na dagg ab tànkam. ci lu mel nii. moo ma taxoon a jóg. moo la tax a jóg. bi yàlla doogee loolu ànd suñu borom def ci sutura. ma jox sama xarit boo xam ne ni Cheikh Sarr la fekk na ma fu nekk. mu waxtaan ci ak Ngaaka ci kaa bi Ngaaka ni ko heureusement am naa koo xamante ni yàgg na lool te doxut te tànk ba maanaam chaque jour ma ngay gën di yàqu Cheikh ni ko nag man wax dëgg yàlla rafet naa njort ni bu yàlla dogalee Souleymane jotti rafet naa njort yàlla mën na cee def sutura waaye booba ak léegi nag wax dëgg yàlla ñu ko fekk woon garaaw na lool ba foo ko takk weesu na ko waaye nag du ñu jaaxal ndax suñu domaine na te xam nañ ko moo tax bi ñu ko commencé ak léegi wax dëgg fa yàlla am na changement kon bu njëkk bi daal ñu xool fii leen ko tàmbalee woon daal fii ñuy gis nii mooy fi nga ko fekk
waaw fii laa ko fekk mooy fi première bi waaw. mooy première bi li tax nag mu foofu garaaw dafa commencé woon di yàqu ba commencé di xeeñ waxal ñu dégg ni wax complet ñu xam waaw. ñi seetaan comprendre fii ni mel nii tànk bi jaxasoon de dafa mel lu nëb de dafa nëb di xeeñ xeeñu 100% ndaw si dafa am benn civilisation boo xam ne ni bokkut ak ñeneen ñi waaye commencé naa xeeñ goo xam ne ni maanaam yàpp mi ngi doon yàqu da doon yàqu bi mu dikkee nag xaw nañ ci amuk jaaxle ñoom na waaye bi ma ci commencé ñaari fan ñett fan mu am changement xelam gën a dal ne xam ne ni lii kat dem na fu ne te gisul lu mel nii moo tax te yow ngaa ko moo la jox nga dëkk ak kii ca kër ga pour taxawu ko bu baax a baax a baax a baax a baax pour am ci kii foofu dama fay santaan ngaa ko sax ndax dafa jël engagement bu rëy jox ma kër spécial jox ma dund gu doy jox ma lekk gu doy jox ma connexion bu doy yaa ngi dégg wax bi te bu ko neexoon rek fay ma xaalisam yooyu du ca am waaye daf maa jox wàccuwaay boo xam mën naa ni la sama kër ñu baree bari ñu ngi laajte fan laa ne waaye lii rek moo waral maanaam ma gëcc daara ja nga gëcc daara ja waaw kon daal ngeen gis kooku bu baax a baax a baax a baax kon numéro soxna si dama leen koy jox numéro soxna Thiaba Sow numéro bi da ngay def 76 826 24 86 76 826 24 86 soxna Thiaba Sow ku ko mën a am loo koy dimbalee te yàlla tax mën nga ko def ci numéro boobu bu baax a baax a baax a baax a baax nga bàyyi ko xel bu baax a baax sëñ Souleymane mbii di ci sonn tamit numéro mën nga def 77 774 01 56 77 774 01 56 koo xam ne que te lu mel nii sonal na la te nga kii ci ndimbal bu la neexee nga gis sëñ Souleymane Mbaye soxna Thiaba Sow ku ko bëgg a dimbali numéro baa ngi nii am na xeetu transfert yépp nga dugal ko ci def te yàlla tax def ci yoonu yàlla gis ngeen ngaaka moom xaaru ci kenn jël na lu mat juróomi million def ci dëkkal sëriñ bi dëkkal leen di def yeneen ci suuf yoo xam ne que kenn du ko xam kon ñi baax ñi ngi fi ba léegi bu baax a baax a baax léegi mu bëgg xam nag tànk bi nii mu mel nii nga xool ko rek kii la ëpp na yow nga jël engagement ne da nga koy faj ci bi nga ko fajee léegi fii nga toll ñu dem ci deuxième partie bi noonu la demee deuxième élément bi. waaw boo gisee ma bàyyi sama itte yëpp maanaam toog ak dëkk ak soxna si. waaw jamono dafa xaw a yàqu. te léegi nit ñu baree ngëm-ngëm yi xaw naa wàññeeku ndax yu baree bari moo tax te yàlla dogal ne noonu ngaaka amee yërmaane bay def social di jëkkati som bu bari yërmaane jooju laa am ba sacrifice sama bopp waaye deuxième partie bi boo gisee tànk bi da ngay xam ne ni wuute na ak bu njëkk bi fii yaa ngi faj muy dem quoi muy dem mi ngi am kii d'accord mu ngi annuaire léegi tànk bi du sama problème ndax xëy na damay nangul ñeneen ñi waaye yàlla dimbil na ma ci tànk bi kon daal bëggatoo ci àdduna bi ñu naan dañuy dagg tànk diw déedéet loolu moom bu ma soñoon dootul amati tànk bu nar a daggati rek muy jabet ak yëpp bu la gisee du dagg waaw jabet laa gën a màcc sax góomam jabet laa gën a màcc ndax góomu jabet laa daa faj ba ñépp turbe ni Souleymane mën na koo faj waaye dañuy di ndaw te jamono yàqu moo tax yu bare rek ñu def tepp te yaay Souleymane Mbaye di taalibe Serigne Abdourahmane Mbacke yàlla na yàlla yokk leer nga xam ne que tamit yaa ngi dëkk Taïba Mbaye Taïba Xabbu Taïba Ndiaye waaw Taïba Xabbu waaw waaw ci Taïba Ndiaye rek ci Taïba Ndiaye ak Daaru Musi foofu yëpp Moxti sama kër la waaw fa laa dëkk Daaru Moxti mooy sama kër Taïba Xabbu fa la sama ñaareel dëkk muy sama soxna ma jël fa sama baas def ko foofu ñetteel fan la dëkk moom ñetteel bi moom ñu ngi ci yoon bi ñu ngi ci yoon bi barke Rasul fi di maasul déedéet fi mu màcc. dégg ngeen ko man sëy si am nañu am fit quoi ñett ah. ñaar waaw jëm ñett. waaw bëgg ñett nag. ok kon troisième. PC troisième mandat lay bañ quoi nga fa bëgg troisième mandat moo tax dégg man benn laa am maa ngi ci bàyyi sama bopp yàlla rek lu mu def mooy noonu. bàyyi sa numéro yaa ngi doon ci écran bi numéro Souleymane Mbaye bind nañ ko numéro Soxna Thiaba Sow nga envoyé Wave Orange Money ak loo man di doon rek nga def te yàlla tax ku am ceeb indil ku am diwlin indil ku am yére indil ku am lu ko directement nga xam ne que bu ngeen gaawul it ngaaka bi la ne moom mi ngi def yeneen rappeurs yi bu ngeen deful ngaakaa ngi def waykat yi bu ngeen deful ngaakaa ngi def ci social def leen te yàlla tax am yërmande dafa baax ci nit bu baax a baax léegi borom tànk bii nii nga xam ne que nag juróom-ñetti at doxul léegi fi nekk kañ nga jàpp ne nag moom di nga ko faj ba buy course moo Sadio Mané mu dàq daw Sadio Mané. waa xam nga dañuy jël lépp. dalawaat ko suñu borom subhaanahu wa taala. waaye ñi ngi ci yoon bi.
te rafet naa njort balaa yàgg dara. suñ borom mën na cee def tawféex. mën na cee def tawféex. ndax benn action bu tuuti la rek mooy foo xam ne ni suux wa dafa manqué lu yàgg. suuxoo ñu war koo dabuwaat ngir mën a tolloog yeneen yi. waaye bu fekkoon ni suux boobu dañut lu yàgg. kon yaakaar naa góom du ma ko faj fukki fan ak juróom. góom doo ko faj fukki fan ak juróom. déedéet góom du ma ko faj fukki fan ak juróom. mooy kon yi naan góobu robaale yëpp mën nga ko lijjanti. ci kàttanu suñ borom. incha allah kon daal kii Ngaaka dina bëgg ci yow mbokki Ngaaka bëgg ci yow Ngaaka Blindé waaw dina bëgg ci yow ay mbokkam bëgg ci yow adduna bi bëgg ci yow soxna Caba Sow bëgg ci yow léegi nag temps bi mu toog liggéeyul boo gisee ñu joxe numéro bii soxna Caba Sow pour ku ci mën def ngir yàlla nga def ko boobu bokkut ak faju bi mooy temps bi nga xam ne toog na liggéeyul war a dundal njabootam war a jàppale kéem jërul kenn di ma woo naan ma soxna si laa bëgg a dugal ba numéro mu ngi noonu woo ko direct bu dee da nga am loo koy faj loo koy defal nga defal ko bu dee da ngaa soxla nag am tànk bu mel nii soxla ko la ci faj sëñ Souleymane Mbaye numéro mu ngi nii ci écran bi nga jël nga def ko bu baax a baax a baax ñun daal nii Ngaaka di defee lu rafet ñun noonu la ñuy ànd ak moom fekk si ko ci lu rafet puus mu tàkk ndax domaine bii France 24 yabuñu ci BBC yabuñu ci dañ koo teel suñu bopp ba mu dëgër kon ku jaaxle rek da ngay dugg ci internet bi di xool Tektal TV kon ñun ñooy solution boobu dañ ci taxaw bu baax a baax a baax numéro yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax soxna Caba Sow la tudd bu la neexee dafa feebar bu ko sonal ak wax ju bari boo yoree xéwal rek dugalal ko ne ko maa dugal loolu wala yu mel moom lu mu gis ci téléphone am mu gaaw retiré bu baax a baax balaa triant yi di ko jege bu baax a baax soxna Caba Sow yàlla na la yàlla gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax mun ñoo wan a kanam gi mun ñoo wan a yenn kii ndax ak njaboot gi mais yàlla na ko yàlla suturaal bu baax léegi yow jàpp nañ ne ci diggante bu gàtt kon moom tànk bi nii mu mel nii ñu dem ci troisième élément bi wala. wala demoon nañ troisième ñu dem quatrième. waaw ñu dem ci quatrième bi. troisième la ñuy dem ñu dem ci troisième élément bi décortiquer ko troisième bi ñu xam. troisième bi moo nekk nii gis nga photo yaa ngi nan nga koy expliquer. waaw maanaam troisième bi. ak deuxième bi sax presque benn la. waaye di nga gis ne mi ngi tane daal. di nga gis ni mi ngi changé mi ngi tane. di nga gis ni mi ngi changé mi ngi tane. waaye tànk bi. di tax maanaam mu xaw a diire ni tuuti diire sa yàggul ndax bi ma ko commencé ak léegi taxu koo yàgg. waaye à peu près yaakaar naa tey la ajjuma. tey la non non 15 jours. 15 jours waaw loolu matul 15 jours. 15 jours la ci def mu mel nii. kon incha allah ñu bañ a yàkkamti rek. waaye rafet naa njortu ni daal bu du woon suux wi wàññeeku nga xam ne ni tubaab bee ko dindi ndax juróom-ñetti at. ñu heure buy nëb ñuy dagg heure buy nëb muy dagg bu du woon loolu. kon maa ngi ci leneen. yaa ngi ci leneen. waaw kon moom maa ngi ci leneen moom. incha allah léegi xam nga nooy def sëñ Souleymane Mbaye sa numéro ngi ne ci écran bi dama lay jëlaat mais balaa may ñëw ngay àggale ci quatrième bi dama jël Cheikh Sarr mi nga xam ne fekkee na début bi yëpp mu expliqué ñu ñëwaat ci yow Cheikh Sarr bisimilah ci Tektal TV. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV ngeen abonné ci furus bi bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko Tektal TV page Facebook Tektal TV l'officiel Tektal nag abonné bi doo ci fay dara ñun nag duñ fi nekk di leen baab ak abonné leen kay déedéet kum neex nga abonné kum neex bul abonné ñun njëriñ lan yor te àdduna bi domaine bii moom France 24 sax yabuñu ci Cheikh Sarr yaa ngi ci Tektal TV looy nuyoo àdduna wërngal képp bi lay seetaan surtout waa diaspora bi. maa ngi siyaare ñëpp di siyaare Tektal TV bi nga xamante ni à travers le monde bi moo tax ñu mën ñu dégg di siyaare ñëpp di la siyaare yow tamit. macha allah Cheikh Sarr nga doon lépp Ngaaka Blindé sëñ Souleymane Mbaye nga xam ne que yow yaa ki leen boole ci liggéey bi nan nga santi ci Souleymane Mbaye ba am yaakaar ba wax ko Ngaaka ba Ngaaka jël alalam def ci soxna si di am point yu mu yëg ci ay avantages yu bari lan nan nga xamee woon njëriñ li ba nga xam ne que amoon nga ci yaakaar ci tànk bi. waaw Souleymane yàlla dafa dogal maag moom ñu ngi bëgg a yàgg suñu xamante bi ñu xamante it dem naa ba këram Taïba bi ma fa demee ma fekk fa ay nit yu muy faj ci mbiru tànk bi ma ko fekkee it taxul woon ma jox mbir mi farata lool ndax jamono bi ni muy doxee bi ma ñibbisi waatee Dakar yàlla def ñuy déggante ba gisewaat Dakar fii bi mu fi ñëwaatee yàlla dogal mu am keneen ku fi amaat tànk ku muy faj koo xamante ni tànk bi dañ ko waroon a dagg moom mu taxaw ci ma gis image yi gis lépp mu taxaw ci ba ni tànk bi wéree ci jamono yooyu ma ci waxtaan ak Ngaaka expliqué ko mu ne ma yow de lii sax li la ko wax loo xamoo ko ndax man am na sama benn yaay booy boo xamante ni
boobu ba tey mu ngi amee tànk te joxe woon naa fa sama kàddu ba pare na ko dinaa ko jël en charge mais li tax mënuma cee dox boobu ba léegi mooy dëkk bi bëri na ay naxaate bëri na ay njuuj njaaj waaye yow moom képp koo ma wax ne ma lii lay def dinaa ci am yaakaar dinaa ci am confiance yàlla dogal bi ñu waxtaanee ak Souleymane mu facturé ko ci ay millions nag waaye millions yi nekkul looy yëkkati jox ko te gisoo ci am tan da ngay téye sa xaalis mu def li muy def ba pare bi ma ko waxee mu ne ma loolu de dal na xel léegi àndal ak Souleymane ngeen dem ci maire bi nga xool ko fekk man bi ma fi ñëw sax xawma maire bi dëgg rek la yàlla bëgg bi ma ñëwee ñu gis maire bi Souleymane ni mun na ko faj waaye temps nga ma ciy jox sa waay na ko bu doon lu ëpp loolu sax man dinaa ko ci def ngir engagement yi ma jël yàlla dogal loolu moo sabab xamante maire bi ak Souleymane loolu moo sabab xamante Ngaaka ak Souleymane li tax Ngaaka def ko nag sonn ci lool mooy nit la koo xamante ni man du ma wax kenn yàlla mu ngi lay nuyu te gisuma ko waaye nit la kuy sonn ci social buggul sax di ko def nit ñi di ko gis yow mii xam nga ni man maa la woon ne la ñëwal parce que Ngaaka dafa war a ñëw seet ci maire bi moom sax bi mu ñëwee gis fi site internet dafa tiit parce que li muy def buggul kenn di ko yëg daf koy def rek te yàlla tax mais man maa ne ko booy def lu baax danga ko war a fësal ndax am na ay doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi feebar bëgg ku leen dimbali te seen loxo jotul seen ginnaaw am na ay borom alal yoo xam ne ñu ngi toog seen kër bëgg a def lu baax te xamuñu fan la ñuy jaar pour def ko yow nag fi sa kàddu yegg am na ñoo xam ne seen kàddu yeggu fa boo jàllalee lii à travers médias yi dina permettre ki bëgg a def lu baax te xamul fu muy jaar dina gis ku mu ko mën a defal ki feebar bëgg ku ko faj te amul ay moyens yu mu ko fajee dina ko permettre mu yëkkati téléphone am wala mu def ay pexe ba jot équipe bi nga xamante ni moo nekk ci sa ginnaaw fexe nan la ñuy def ba fajal ko jàngoroom boobu noonu ba waxtaan nañ ci ba dama ne ko à partir d'aujourd'hui nañ taxaw jël affaire bi def ko association boo xamante ni day dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw dañoo feebar bëgg a faju te amuñu ay moyens yu ñu fajoo ba trouvé nañ tur bi ba léegi dañ koy mujj tuddee ñaan njekk waaw ñaan njekk ci lépp rek maanaam képp koo xamante ni dafa tawat bëgg a faju amoo loo fajoo ñaan njekk amul lu muy fàttali bi ñu tëjee Ngaaka de kii poursuivi bi nag moo nekk nii parce que segam moom askan bi ñoo ko doon ñaanal njekk tey nag moom mooy taxaw pour ñaanal askan bi njekk ndax bi mu nekkee ci jafe-jafe yi ci lañ xalaatoon tur boobu tuddee woon ko ñaan njekk bi mu génnee toogul woon benn yoon fexe na ba association ñaan njekk ana numéro bi jo amagul ko génnagul parce que comme tey dafa ñëwoon rek pour seet ci maire bi kon daal jëlee numéro Souleymane Mbaye ku am problème mu tànk fajkat bi mooy sëñ Souleymane Mbaye kii soxla ndimbal nag mooy soxna Caba Sow mooy 76 bi 67 mooy sëñ Souleymane Mbaye numéro yaa ngi nii ci écran bi waaw nga ne ñaan njëkk. ñaan njëkk bi mu génnee taxaw na lijjanti papier yi ba ñaan njëkk fi mu toll nii association bu légal la am na papier lépp. waaw mais comme ci domaine bi mu doon gën a yëngu mooy di dem ci prison yi. di jàppale ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi di leen yóbbul ay ndimbal comme moom jaar na fa xam na li fa nekk. mais léegi nag dañ ko bëgg a jël def ko mbir moo xamante ni du yem ci benn point kese. waaw parce que mi ngi doon wax ne ñaan njëkk bi bëgg na ko def noo xam ne que mu yaatu. comme kii ñu muy jàppale soxna Caba sëñ Souleymane Mbaye di ko faj. buy def résultat yi muy gis ne ku amati lu mel noonu. ñaan njëkk mën na faa génne loo xam ne que boo dee amoo xaalis moom mu fayal la. loo comme kii moom sëñ Souleymane moom ay 5 millions jëm kaw lay laaj. dafa diis bu ko ñëpp àttanul day metti léegi nag ku mënal sa bopp nag nga jaar ci sëñ Souleymane Mbaye directement nga fayal sa bopp dem mu faju sëñ Souleymane Mbaye nag dina ñëwaat ñu gën a leeral ban façon nit la ci côté ragal yàlla ak fi mu bokk ba nga xam ne am na lu bari sañu ko loolu dinañ ci ñëw bu baax a baax mais àggaleel ci ñaan njëkk bi nga xam ne Ngaaka Blindé bëgg na koo dooleel pour ku amati problème mu tànk ku am tànk problème mu bët ku am problème mu lu la jaaxal rek bu dee laaj na xaalis ak wala faj ñu jéem ci daal pexe. waaw ñaan njëkk daal pour mun ko tënk. ci social lay dox. ci social lay dox. waaw ci dimbali ñi nga xamante ni seen loxo. xam nga est-ce que duñ dem gisi Ngaaka te ñëwaat. ba tey Ngaaka ñu dem gisi ko te ñëwaat. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV ñi nekk ak Ngaaka Blindé comme ni leen ko waxee moom social mbiram la
daf ko bëgg bu baax a baax kon dafa jël ay millions def ko ci ngir yërmande kon li naan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi Ngaaka Blindé acte bi nga def jël nit def ci lu mat ay juróomi millions yu tegal yor lekkam naanam nelawam géntam léppam nga yoral ko bu baax a baax ci loo xam ne ko wutoo ci dara da ngay def te yàlla tax xeetu yërmande boobu am ñoo xam dañuy defar pour social pour seen image rafet mais da nga def te yàlla tax ci suuf nga defee muy màgg ban gis ci kaw ne lii nii la demee loolu lañ bëgg ñu fésal ko bu baax a baax a baax nangoo mu fés mais man maa bëgg mu fés pour ñiy roy mën a roy lu baax am tiyaaba waaw Cheikh maa ngi lay siyaara di siyaara mbokk internet yëpp yi di ma seetaan Tektal TV ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax donc di wax ni waa tey yaa ngi ma fekk ci bërëbu liggéeyukaay bi. ci bërëbu liggéeyukaay war a nekk ci benn événement bu ñu waaj ci benn événement bi sa gars yi yëngal la voilà ñu ne ma yaa ngi lay génn. waaw gars yi dañuy sot donc mi ngi noonu quoi comme li nga wax rek c'est-à-dire mbiru social moom ci lañ judd quoi te dañoo am jaar-jaar boo xamante ni itam dañoo xam lan mooy nit bu soxla ak nit bu nekk ci ay jafe-jafe ba tax nag képp koo xamante ni man yëg naa nga am jafe-jafe wala ma am lu mu mën a dimbalee te yàlla tax te mu mën a jógee sama poche dama koy def su ma nit tamit yaakaaree ci dara loo xamante ni man li ma mën def naa ko ba am lu mu mënu damay dem seeti nit ñi nga xamante ni mën nañ ñu jàppale leen parce que man chaque jour ku déglu samay discours ak déglu samay waxtaan yëpp dama naan kat démb ci famille bu doon soxla laa bokk famille bu doon soxla laa donc tey su ma gisee nit bu soxla li ma war rek laa def te ndaw soosu ngay wax ndeysaan soxna Caba ndeysaan da di yaay donc may wax ni li ko dal dafa mënoon dal yaay bu nekk mënoon na dal sama yaay mënoon na dal yaayu keneen donc moom tey bu ko dalee mu am yaakaar ci man wóolu ma ba sonn ma ñëw wuy si ko gis ni tànk bi mel aw moom leneen lu ma ci mën a def ne ko dinaa ci def sama kéem kattan suñu borom nag di ñu defal sutura ba fi mu toll nii muy am tuuti amélioration ci Souleymane waaw ci Souleymane waaw moom tamit mu nekk jàmbaar mi mu nekkee loxo bi saf na trop waaw bi ma waxee li muy fay damaa ne ko saay waaw lii xaw naa bëri de waaye nag jaral na ma ko ndax yaakaar bi ndaw si am ci man macha allah te et puis gis nañ ne xam nga 5 millions moom du lu ndaw ci dëkk bu dëgër bi sant Njaay nga def ci 5 millions ak yor nit ki lim dundinam ak lépp moom it bëggewul bu ko neexoon di laaj xaalis ba pare nga ne ko defal mu ne la téel ba pare nga xam ne que te nee na da ngay gis résultat ci lu gaaw te mi ngi ci mi ngi amélioré bu baax a baax léegi ci loolu jàngal la bi nga fi duggee kaso ni la nit ñi taxawoo nga ne sa kii social bi nu mu tuddati ñaan njëkk bi nga ne da nga ko bëgg a sulliwaat pour gën a dooleel nit ñi defoo ko ngir politique defoo ko ngir dara mais ngir yërmande li naan jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ba loolu ak liggéey bi du metti nga dundalaat ko carrément ñaan njëkk bi moom yàgg nañ ci def ay mbir même bu fekkee ni genre peut-être Ngaaka Blindé dama cee bokk ci biir waaye du sama yëf du sa yëf la boo xamante ne ay nit ay ndaw dañ koo sos fekk ma nekkoon ci ay jafe-jafe bi ma génnee tamit ñëw bokk ci seen biir ñuy continuer di def ay initiative ba sooy xool yaa 2 ans ci ginnaaw dañu jëloon école 6 ak daara yi nekk Géejawaay jëloon ci 1500 xale defal leen couverture maladie universelle ba nga xamante ni 1500 waaw chaque année ku ci feebar da ngeen mën a dem faju ji gratuitement te loolu en fait bi ñu koy def tamit day lu tax sama tudd ci bokk parce que man dama koy topp loolu tax ba tax bi Souleymane ñëwee ci faj maire bi dama ne ko dama lay topp ba tax nu mu tuddati boo fa demee xool tànk bi gis amélioration bi ma ne ko dinaa fi ñëwaat parce que bu ma jëlee xaalis def ko ci waaye yaa ngi wax 5 millions ma ni matu ko xaw na ko ci waaye matul 5 kon def na ci yërmande waaw def na ci yërmande waaw man maa ne ko bu nekkoon 5 yi sax ak Cheikhul Khadim dama koy def da nga koy def te maire bi nee naa ko du ma bàyyi doo bàyyi damay ñaan yàlla ki nga xamante ni boole naa ko ak moom suñu borom yàlla na def ba mu am ci moom tan waaye su amul tan tamit ci kooku man du ma bàyyi lépp lu mu mën ci kattanu yàlla dinaa ko def ndax yaakaar bi mu am ci man ak jëm Baye Karim bi nga xamante ni jaayante ne ba dem seeti ko Baye Karim ne ko dana wér jaayante boobu noonu man lu may fas ci sama biir xol la képp ku ma ci jàppale nag ma jël waaye ku ma ci jàppalewul ragaluma dinaa dem ba jeex ba lépp lu ma am ma xam ne lii laa am ndax boo ko heure bu waxee ñaari baat ñett ronguñu tuur mag la am feebar boo xamante ni dund nga ak moom plus de 7 ans xaw ma 8 ans bopp buy metti sax bu la sonalee 3 ñetti fan nga sonn waxuma la tànk góom boo xamante ni soo ko xoolee benn yoon doo ko xoolaat